أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله أفضل الصلاة وأتم التسليم بسم الله الرحمن الرحيم ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaare bu baax a baax nii mboolem ku nekk ci pencum Caaroy Jama bàyyiwuñ kenn ñu ko baaxoo ànd ak yéen seen mbokk seen jarbaat Xaadim Dia ci yóbbali suba yi mu baaxoo ànd ak yéen te aljumaa indi ay ñaan insha allahu rabbi ni ñu ko baaxoo defee aljumaa ju ne ñaan yu am solo di ñaan suñu borom mu defal ñu ci tawfiq wala ñu dimbale ci nangul ñu ko barke alquranul karim ndax lépp mu ngi ci alquran yooyu képp koo xam ne bëgg nga ci nit dara mu të lool jafe lool wala nga bëgg lu mel ne ay kayit mu jafe lool wala nga bëgg tukki mu xaw a jafe lool wala nga bëgg soxla soo xamante ne bii su jàmp la nga bëgg mu faju nu mu gën a gaawe mu jafe lool wala koo xam ne yor nga dara lu mel ne kër wala lu mu mën a doon rek nga di ko jaay mu jafe lool tëx a jar wala koo xam ne danga bëgg ñu jël la ci benn entreprise wala barab bu mën a doon wala place nga bëgg place mu jafe lool insha allahu rabbi da ngay bind turu yàlla wi ñuy wax yaa waduud waduud ubbi waaw yi def ci sa tur ak sa soxla ak la nga bëgg rek man di doon rek nga def ko ci biir noppee nga tëj waaw yëpp juróom-ñaar téeméer nga koy bind juróom-ñaar téeméeri yoon yaa waduud moom nga koy bind ubbi waaw yëpp ñaari waaw rek ñoo ci am wala waduud ju ne am na ñaari waaw maanaam baat bu ne am na ñaari waaw ci misaal ak ñaari deel waaw yi ngay ubbi def ci sa tur ca biir ca kaw ak sa soxla juróom-ñaar téeméeri mat juróom-ñaar téeméeri yaa waddut lay doon bu matee nga bind sa soxla ca suuf na nga ko bind woon ca waaw yi moo nekkee nga sangu ko juróom-ñaari fan nee na boo ko defee soxla soo man di lijjanti ak lu man di doon ca la nga ca def nu mu gën a gaawe dana sotti insha allahu rabbi ba tey ku yore rab bari na ñoo xam ne rab moo leen yàqal mu dugg rab yàqu ko duñ yaakaar mu tas rab a koy def léeg-léeg rab dana ko def ku yore rab mu sonal ko lool nga bëgg mu wér bari na lu mën a yàqu lool danga koy bindal fatiha falaxi naasi ba mu jeex boo noppee nga adat aw turam moom lim bam la jox nga garde ko téye ko waaye nga wut reenu féex daa cee def saafara si muy falaxi ak naasi fatiha falaxi ak naasi mun naan ca sangu ca jiw ca daldi wér insha allah boo noppee nga adat aw turam tur woowu yi ma wax la nga adat ko boo adatee nga jël lim bi nga wérdu ko yaa jamilu moom nga koy wérd lim bi la aw turam jox rek moom nga koy wérd insha allah rabbi mu ne ba tey ki nga xam ne dafa bëgg mbooleem jafe-jafe yi ko yàlla teg yépp yàlla saafara ko ca dootu ko gisaat mukk li des ci ak dundam lépp xéewal lay gis fu mu toll barke wuy si ko wërsëg wu bari wuy si ko bu ko jaaxal lool ay buntam yépp ubbeeku
na bind fatiha ak wa in yakaadu juróom-ñaari yoon la koy bind. dafay bind waaqia ak suyna. waaqia falaxi naasi lii lay bind boole ko sangoo ko juróom-ñetti fan. bis bu ko defee insha allah rabbi mboolem bu nekkoon ci ay jafe-jafe yàlla dana ko teggi ba mu sedd wecci indil ko xéewal ubbil ko ay bunt yokk xéewalam bu wér a wér a wér ba mu jaaxle lool ci xéewal gi. ma leeral ko bu fu ma nee waaqia ak suyna su mu ne comme wa in yakaadu fatiha wa in yakaadu mooy aaya bo fatiha juróom-ñaari aaya la aaya boo bind da ngay bind wa in yakaadu ba mat juróom-ñaari yoon. su ma nee waaqia ak suyna aaya boo bind da ngay bind suyna linnaasi. su ma nee waaqia ak falaxi ak naasi aaya boo bind da ngay bind falaxi bind naasi ba mu jeex nga boole ko sangoo ko juróom-ñetti fan. ñu ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiq ci boole ñu dimbale.